xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo ci ànd yi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD brigade de proximité bu Tivaouane Peulh ci diggante 26 28 février 2026 ci ñetti fan yooyu daan nay placé ay nit yu bari en garde à vue ngir ay mbir yu ci mel ni violence familiale coups et blessures volontaires waaye ci loolu tamit ab accident de la circulation boo xam ne daan nay am ci ki nga xam ne nag daf koo def da doon jëfandikoo li ñuy wax alcool. handicap tension familiale et menace loolu nag daal di commencé le 26 février 2026 bi 17h jotee ci placement en garde à vue bu MDB am 28 ans di ab ressortissant guinéen boo xam daan nañu xam ne ni moom mi amul liggéey ñu daal koy déclaré nag comme moom mi daal déclaration yoo xam ni AB ci boppam yaayam wala yaayu xale boobee nag daal daan nay dund nag ak dund gu metti lool ci ak handicapé am ginnaaw bi nga xam ne ni dañoo dagg tànk gauche bi depuis 8 ans à la suite d'une blessure par balle survenue lors des troubles électoraux maanaam kon ci blessure par balle boo xam ci la ko jëlee woon ci ay troubles électoraux yoo xam ne nga amoon nag ca Guinée ginnaaw ba nag ci la installé ci Tivaouane Peulh ci ñi nga xam ne ñoo di famille mais après la plaignante son comportement serait devenu préoccupant maanaam kon comportement am nag dafa nekk comportement bu doy waar lool mi ngi koy accuser nag daal ay violence yoo xam ne daf koy répété lu bëree bëri ak mag daal ak li ñuy wax destruction des portes et de menaces notamment lorsqu'il fume du chanvre indien maanaam kon di yàq ay porte ak ay violence yu muy def ginnaaw boo xam ne nag dafay jëfandikoo li ñuy wax yàmba waaye ba tey loolu nag daal daan nay revendiquer li nga xam ni moo di cession des loyers du domicile familial se présentant comme l'homme de la maison maanaam kon daal dina kon jéem a gérer sax li nga xam ni moo di cession loyer boobee di wane ni kon moom mooy góor ci kër gi bi ko gendarmerie digloo nag moom MDB daan nay reconnaître nag daal moom moo forcé li nga xam ne moo di porte yi pour nag daal dugg ci kër gi waaye loolu tamit daan nañ ko placer en garde à vue pour menace et usage des chanvre indien ba tey ci loolu yi ñu wax ci beneen mbir muy cruel de voisinage Pierre contre Pitbull lendemain boobu le 27 février 17h ñaari góor kenn ki dootu MS am 30 ans di ab commerçant kenn ko OD 32 ans di ab chauffeur ñoom ñi nag daal ñoom lañ placé en garde à vue pour coups et blessures volontaires réciproques à l'origine de l'affaire ab xuloo boo xam nag daal moo jugee ci ab entre enfants OD aurait conduit un mineur chez ses parents pour dénoncer son comportement jugé agressif une initiative mal perçue par MS frère aîné du garçon les échanges verbaux dégénèrent ci loolu nag daal pirital ñu daal gis ab confrontation bu am ci kër gi OD ci boppam daal di gis situation commencé di tourner à la bagarre bu ñu sukkandikoo ci éléments yi nga xam nag daan nañ ko jël MS ci boppam dafa sànni ab xeer boo xam ni dafa dal ci bopp OD bi réaction bi nga xam daan na koy am dafa libéré xajam bi nga xam ne ab pitbull la mu daal di koy matt ba moom mi mu daal di fay jaaree nag jëlee ay gaañu-gaañu yu metti lool dañ jàll ci beneen mbir muy mbirum transmission volontaire feebar bi ñu wax VIH sida loolu nag daal di amaat beneen réaction ginnaaw bi nga xamee ni Pape Ndiaye ci boppam daan nay invité woon ci émission Walf matinal moom Pape Ndiaye ci boppam daan nay def ay révélation daal di xam ne ci boppam nag Zal Mbaye daan nay turu ki nga xam ni moo di fu même bu fekkee nag daal xamul ndax dinañ ko convoqué wala déet waaye moom mi daan nañuy tudd turam ci boobu leen mbir mu nekkoon laneen loo xam ne daan nay xew ci mbir ba tey ci boobu leen mbir sax Ilimane Ndaw di correspondant de la France 24 ci Sénégal daan nay déposé ab plainte ci division spéciale cybersécurité DSC ginnaaw bi ñu diviser ay rumeur di xam leen nag daal moom mi dafa bokk ci mbir mi moom nag daal daan nay kon wax ni ginnaaw bi nga xamee ni la DSC ginnaaw bi nga xamee daan nay déposé ab plainte kon ci ab polémique boo xam dafa judd ci ab article bu Sénégal bindoon di wax nag daal ab journaliste bu nekk ci ab chaîne internationale dañ ko ci daal di tudd ñu bari nag di turam moom mi daan nay déposé ab plainte kon ngir mën a setal boppam jërë ngeen jëf